Baye Ndiaye et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat ak un grand gala de lutte le 22 juin 2025 arène nationale. Zarko mooy jàkkaarloo ak Sa Thiès, choc de guerrier, duel de gladiateurs, combat de tous les dangers. yeneen combat yu neex la ci Albourakh Events toftal. doomu dangu mooy daje ak Youssou Ndour, double moteur wala jàkkaarloo ak Niang Ballo. Siteu bu Ngor di ci bëre ak Malaw Seras. Ibou Afia war ci jàkkaarloo ak Kirikou. Papa Bari Bari di ci jëflante ak Alioune Seye Junior. Baba Jaxal mooy daje ak Thiatou Pouyol. Fils de Tigre war ci bëre ak Boyka. Fils de Mbaye Gueye wala jàkkaarloo ak Bébé Ama. waaye bokk yi combat yooyu benn télévision du ko retransmettre en direct uniquement sur pay-per-view lay doon ci seen affiche.com wala wido.tv. code yi yomb na lool 6 000 francs bu dee Sénégal 14,99 € bu dee diaspora bi. combat bu rëy ñaar ñu tifante le 22 juin 2025 arène nationale. ñu ñëw rek ci ki nga xamante ne mooy Alioune Seye Junior diggante ba ki nga xamante ne mooy Bari Bari waaw vraiment waaw mu nekk li nga xamante ne mooy lamb ji nga xamante ne mooy dimanche xam naa bu ñu jógee ci moom rek ñu song Alioune Seye 2 waaw turandoo mbër waaw ñu ngi la nuyu di la siyaare loolu siyaar bu wér a wér waaw gannaaw ba sant yàlla julli si yonante bi sant suñuy ñaari waajur santaat suñu sëriñ Babacar Sy santaat suñu sëriñ Mame Malick Sy Moussa Mansour di ko ñaan yàlla fi yàgg te wér ci barke yonante bi waaw di ñaan di woo tamit di nuyu tamit waa Kër Matar waa ñàpp Balla waa Kër Mbir Ndaw waaw maa ngi nuyu ñëpp daal surtout waa Sall waaw nga ñëw jël beneen xale ku ci mel ne Papa Bari Bari gis sa combat ak Siteu bu Ngor ni mu demee woon sa combat ak Ibou Afia ni mu demee mais nga ñëw jëlaat beneen booy nga xam ne mooy Papa Bari Bari muy diggante Guédiawaye Grand Yoff ba léegi dër bi moo ñëwaat foofu noonu lan moo tax nga jël booy bi Alioune Seye waaw mais diggante dër bi yëmbal la ak Guédiawaye waaw ndax Alioune Seye Junior ku ne xam na ni yëmbal lay bàyyeekoo te yëmbal la dëkk tamit boole ci waaw mais tamit damay porter drapeau Guédiawaye di porter drapeau yëmbal yow yaa gën a diis ko waaw man nga ni ñaari drapeau nga yóbbu yaa gën a diis ko waaw mais dara man maay borom ñaari national borom double nationalité bi waaw Abou lamb moo waxul dëgg waaw te ñun faaw ñu bëre booy yi di doog a génn waaw faaw ñu bëre booy yi di doog a génn la dëgër 2 mi barki Dembo Ndiaye la bëre Ada Fass xam nga faaw ñu bëre ñooñu waaw li ci am solo daal mooy ba am solo mooy combat bu ñu fonk la waaw combat bu ñu fonk la te combat bu ñu am yaakaar la tamit waaw. mais loolu ñëpp di jëwee nee nañ Alioune Seye Junior day xool xale yu gën a tàng. taamu leen pour bëre ñoom. waaw mais xam nga Alioune Seye Junior nekku fi di jël ay combat yoo xam ne combat yu nooy la. man dama jël man su may jël damay jël booy yu tegu si yoon nga xam ne su ma leen daanee damay xam ne carrément champion laa daan xam nga man dama bëreeg samay morom bëreeg samay mag war a bëreeg samay rak xam nga man mun naa bëreeg samay rak mun naa bëreeg samay mag mun naa bëreeg samay morom waaw ndax man 14 victoire laa am dëgg la xam nga te ñoom ñooy bëgg di bëreeg Alioune Seye Junior waaw te man booy yi may jël yëpp ay yaakaaru làmb lan xam nga ay yaakaaru làmb lan waaw te am nañ ci rafet njott ni le 22 di ngeen gisaat beneen Alioune Seye Junior bu bees incha allah rabbi ci kàttanu yàlla. lan nga jàpp ni moo tax xale yi bëgg a bëre ak Alioune Seye Junior dañoo jàpp ni Alioune Seye Junior jaaruwaay la wala mooy lan moo tax. ku fi deful dara kenn du bëgg a bëre ak yow. dëgg la ku fi deful dara kenn du bëgg a bëre ak yow. loolu la rek Alioune Seye Junior dafa daan ay moromam daan ay magam. daan ay rakam. moo tax ñeneen ñi dañuy bëgg a bëre ak moom. loolu kese la waaw. mais xam nga li war a daan xale bi bari. liggéey nañ ko. te am nañ ci yàqin ne dimanche bu ñu ñëwee incha allah rabbi suñu borom dinañ defal ndam incha allah rabbi. mais booy bi dama gis ko signature mu mel ne ku la ñemee ah. waaw mais c'est normal. c'est normal. c'est normal. waaw c'est normal mais nag gëm naa ne su arbitre bu avant arbitre sifflé bu simee ko ñun ñaar dina xam ne kim dama wax signature bi ak kii bokkul. du benn. non moom kay nee na lu reculer pas. waaw kon kay moo tax lamb ji day gaaw. waaw loolu la wax moom nee na kuy diriger. nga ni en tout cas daal daan moo am solo te si kàttanu suñu borom di maanaam di leen daan incha allah rabbi waaw daan la ñuy laaj. waaw. dëgg la de. macha allah am na solo mais Alioune Seye Junior ñeme na taxaw jihaat ak ki nga xamante ne mooy Bari Bari. mais yow tamit dama lay laajte. ba nga nekkee ci làmb tey est-ce que mos nga gis Alioune Seye Junior di daw ci làmb. dégg ma ko gis ma
waaw léegi kay kon kay bu nam bu moom bu bëggee jihaad ñu jihaad su bëggee bëre ñu bëre. ngeen génnee del yi taxaw. ku ne di gaañ cabaram dem non ñeme loolu naan Fall Aliou Seye def loolu. dem at ba ñëwaat mën nañu ko ci xaar. ma ni lépp lamb daal booy dem sóoraale lépp mun naa nekk. waaw lépp mun naa nekk waaw. macha allah en tout cas daal pare nañ ci lépp. waaw pare nañ ci lépp. waaw xale bi nekk xale boo xamante ni phénomène la biir Grand Yoff. waa Grand Yoff yónni ko yàqamti ko. loolu noonu tam du diisal combat bi sa diggante bi. waaw mais man tamit waa Yëmbal ak waa Géejawaay dañ ma yónni yàkkamti ma. taxawaalu waruma man it. te boo xoolee am si lu ma jóge am ci lu ma war a dellu. lu mu ko bëgg fukk bëgg naa ko 100. barke alxuraanu karim waaw. waaw daan baari fan la mën a yóbbaat nga xamante ne Aliou Seye su ma ko daanee yow mii da ngay xam loolu bettu la. waaw du surprise. déedéet du su daan baari day surprise du surprise parce que alxuraan du surprise mais nag lamb moom mooy loolu en tout cas daal fonk nañ ko. looy minimiser xale bi nii. non mani en tout cas daal fonk nañ ko soo ma gisee nii ma toogee ak sama ñii toog nga xam ni fonk naa ko maa ngi toog sama turando toog sama grand la da gedd sama doomu nday maaji ñoom Amzo Macha Perera sama doom nday laas moo ci ginnaaw xam nga sunu course gi nii taxaw ba tey dem nga xam ne combat bu ñu ñor la Linguère ngi nii à côté Macha numéro 2 ngi à côté xam nga sunu président ngi nii taxaw xam nga maanaam boo xoolee nga xam ne combat bi ñun am na fuñ ko teg waaw am na fuñ ko teg te si kàttanu suñu borom incha allahu rabbi yàlla du tas yaakaar incha allahu rabbi waaw. combat bi bakkan. waaw combat bi. barke alxuraanu karim. bakkan. Abu dama ne bari mooy ibbi ci defet yi Zarko tëj. mooy ibbi defet yi Zarko tëj bu jour ba bari mooy ibbi Zarko tëj loolu baax na de. waaw xanaa di sant yàlla julli si yonent bi rek waaw di ñaanal sunu waajur yi ñu fi desee sunu borom bàyyi leen ba ci kanam ñi nga xam ne ñoo jiitu sunu borom yërëm leen te jéggal leen di ñaanal Alioune Seye Junior sama turandoo yàlla defal ko ndam lu sedd guy te gaaw te neex ci barke Sëñ Fallou waaw ñu ngi koy yelwaan yàlla di ko dagaan yàlla am na ndam te ku mu jox ndam nga am ndam yàlla na ko yàlla defal ndam ci barke Seydina Muhammad wax ji daal du bëri waaw préparé nañ combat bi ko nu ñu ko doon préparé wala bu ko raw sax waaw lu bu ñu doon préparé combat jeudi day fekk ñu pare mais tey moom mooy insisté far force ne day contact te la wóor ne kon kii tey am na combat fu mu ko teg bëgg na ko te fonk na ko te ñun ñii ànd ak moom tamit bëggal nañ ko te fonkal nañ ko kon ñi nga xam ne yàlla mi nga xam ne moo am kàttan ak mën-mën yàlla na ko yàlla kàttanal mën-mën ko ba jour ba yàlla defal ko ci ndam lu seddu guy di woo waa Géejawaay ñu xam nga ñu dooleel ko kàttanal ko surtout tamit waa Yëmbal leen wax ne xam nga Alioune Seye Junior indil na leen ndam bu ne taxaw na leen biir taxaw leen biti nañ ko jàppale ci combat bi soxla na taxaw soxla na jàppale nañ génn jàppale ko te xam ne seen doom la non dama ko ñeemantal ndax wax dëgg yàlla fi mu nekk nii du palaasam mais nag wërsëgu jaam yàlla ndax tamit yàlla moom moo yor yoon ñii seen yoon day gaaw ñii seen yoon day yéex mais ñu ngi ñaan combat bi daal képp koo xamante mu ngi ñuy taxaw di ñu jàppale képp koo xam ne yaa ngi supporté Alioune Seye numéro 2 ñu ngi lay woo ci combat bi nga taxawul ma sama turandoo bi yàlla defal ko ci ndam lu sedd guy ci barke Seydina Mohamed wax ji daal du bëri waaw pare nañ li ñu war a pare yëpp di ñaan yàlla dimanche ak jàmm yàlla kàttan ñu may ñu ndam lu sedd guy ci barke Seydina Mohamed. mais nag moom nee na ñamante na ak Boy Niang ba pare Boy Niang bu bëggee na ñëw jël Alioune Seye. waaw loolu kay gumba neex na baat kay jant sona yow xam nga ne ma ne gumba neex na baat kay jant sona ñun yow xam nga ñun ragaluñu loolu nga ne. ah yow tamit yow yaa fi nekk nii gars yi xamante nañ bu baax coolee fi nekk rek. man da xam nga ne xaw ma dëjë ngénte fu ma dem laaj ndawtal Baye Fall baa ngi nii de lu leer laa la wax waaye yow ma ciy jënd ngalax nga naa ma fii la xari jaar yow foo ne ma ciy reer jëndal sama turandoo 3 bolo en attendant les événements barki Serigne Ba lu leer laa la wax day ñëw waaw yàlla ñu yàlla defal ndam lu sedd guy nag ci barki Seydina Mohamed waaw kàddu gi daal du bëri waaw man daal li may wax daal mooy maa ngi woo ñëpp affaire yi moom jaratu wax maanaam jaratu wax ju bëri xam nga maa ngi woo ñëpp képp koo xam ne rek deretu Yëmbal mu ngi daw si sa yaram maa leen woo Yëmbal Buun benn barak xam nga Kër Massar Malika maa ngi woo ñëpp
waaw maa ngi woo ñëpp rawatina nag waa Tivaouane waa Kër Matar Ndak sama waa dëkk maa leen ci woo bu baax a baax a baax a baax di woo sama papa yi nekk foofu ku ci mel ni Baye Gora yàlla na ko yàlla Baye Gora Dia yàlla na ko yàlla bàyyi sunu kanam sunu xalifa boobu yàlla na ko fi yàlla bàyyi may ko gudd fan ak wér le Baye Alsane Dia ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko fi yàlla bàyyi ba ci kanam ak kanam Baye Assane xam nga waaw maa ngi woo waa Kër Matar yëpp waaw ci bés bi woo waa ñàpp Balla waa ñàpp Balla maa leen di woo bu baax a baax waa Kër Mbir Ndaw maa ngi woo ñëpp rawatina nag waa Saloum maa leen di woo ci bis bu baax a baax sama waa dëkk waa Fouta waa Xeere Laaw maa leen di woo ci bis bu baax a baax a baax a baax waaw maa ngi woo ñëpp waaw maa ngi woo Haalpulaar yëpp waaw maa ngi woo ñëpp képp koo xam ne rek Thierno yaa ngi gëm Cheikh Thierno Omar Fouti Tall maa lay woo ci bis bu baax a baax di woo taaleen yëpp ci combat bi waaw maa ngi woo ñëpp ci bis bi di wax ñëpp nan ma ñaanal dimanche di ñaanal Alioune Sèye Junior yàlla defal ko ndam ci kaw Papa Bari waaw maa ngi waat nag monsieur le maire Babacar Ndaw maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax mu di woo tamit madame la maire Collé Sow dama bëgg monsieur le maire jàpp ci béy jàpp ci regroupement yi Babacar Ndaw waaw Babacar Ndaw maa lay woo ci bis bu baax a baax xam naa nag chantier yi moo la téewoon ci combat yee passé ndax yaa ngi inauguré xam nga gis nañu ambulance yeeg xam nga gis nañ lépp loo xam ne rek jumtukaay bu yëmbal la soxla rek yow yaa ngi ci biir gis nañ tamit stade bi ngay tabax fële ASECNA yàlla na ko yàlla pare ak jàmm ak salaam nga inauguré ko jàmm ci barke yonent bi maa lay woo Babacar Ndaw maa lay woo ci bis bu ma ñor la bëgg nga jàppal ma si béy jàppale ma si regroupement yi maa lay woo baax te boole naa la yees laa la booleel ak grand pape waaw li ma tayi di ko wax da nga ne jàpp samay combat mais combat yi passé gisuma la mais comprendre naa la ndax chantier yi waaw di woowaat tamit maa ngi woo kii nu mu tuddati Saliou Ndir borom Pàkk Lambaay maa ngi koy woo ci bis bi Zal Ndir maa ngi koy woo ci bis bi bu baax a baax borom Pàkk Lambaay waaw Cheikh Issa Ndiaye borom jaasi ji maa ngi lay woo si combat bi bu baax a baax boo xam ne da lay ñaanal pare bokkal la Cheikh Issa Ndiaye maa ngi lay woo ci bis bi di woo tamit Fatou Kiné Diop maa ngi koy woo ci bis bi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax waaw maa ngi woo ñëpp daal képp waaw maa ngi woo ñëpp waaw di woo waa yëmbal yëpp maa leen di woo waaw di ñaanal sama gars yi am combat ku ci mel ni général Malika sunu mafia bi nga xam ne ñoom grand tala maa ngi koy siyaare bu baax baax di ko woo ci bis bi di woo tamit grand da général du Malika maa ngi koy ñaanal yàlla defal ko ndam le 6 di ñaanal Bulldozer Diop 2 armée sama doom yaay maa ngi koy ñaanal sama seex maa ngi koy ñaanal baax ci kaw Talfa yàlla defal ko ndam bu sedd guy di ñaanal ñaa bu ndaw tamit yàlla na ko yàlla defal ndam bu sedd guy ci barke yonente bi waaw maa ngi ñaanal ñëpp képp koo xam ne rek am nga combat maa ngi lay ñaanal ndam di gërëm suñu mafia bu baax mafia taala bi ñu maa ngi siyaare ñëpp sama gaay ñoom général bu Malika Baba Jaxal maa ngi koy ñaanal ndam di ko ñaanal Kirikou di ko ñaanal Sakes di ko ñaanal Youssou Ndour waaw di ko ñaanal ñëpp daal képp koo xam ne rek am nga combat maa lay ñaanal suñu borom defal la ndam bu sedd guy ci barke yonente bi waaw di gërëm tamit waa écurie Waalo maa leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax waaw maa ngi woo ñëpp di woo tamit Ablaye Thiaw borom Espagne Ablaye Thiaw maa lay woo ci bis bi bu baax a baax Mor Dieng maa ngi koy woo ci bis bi bu baax a baax a baax a baax a baax waaw di woo Abdou Dakar maa ngi lay woo ci bis bi Badara Gueye borom Italie maa ngi lay woo ci bis bi Alaaji Malick Maodo Malick maa ngi lay woo ci bis bi yow tamit bu baax a borom Italie waaw maa ngi woo ñëpp képp koo xam ne rek yaa ngi jàppal Alioune Sèye Junior maa ngi lay woo ci den wax bis bi ñëw na pare dimanche la mu bëgg gars yi ngeen jàpp ci bu baax a baax a baax a baax na ngeen ci jàpp gars yi te xam ne affaire yi metti na waaw di woowaat waa yëmbal waa Carte Basse Firi Live waaw gis naa nag combat bi nii gis naa lépp mais nag dimanche laa leen di wan ni man jàmbaar laa barke alxuraanu karim dimanche laa leen di wan ni man jàmbaar laa waaw Carte Basse Firi Live ndam lu ne indil naa leen ko dimanche laa leen di wan ni man jàmbaar laa métti na nag mais nag yéen xam ngeen ne man gaynde laa waaw maa ngi gërëm Las Mo maa ngi koy gërëm baax a baax moom sama nit démb la moom xam na man xam naa mu ngi nii toog Omzo Lufa maa leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax waaw Ba Ibra bopp jaasi maa leen di gërëm bu baax a baax waaw mais nag
mooy loolu adduna moom bàyyi tëddeewul nii yàlla baax na dimanche ngeen di xam ne man jàmbaar laa barke alxuraanu karim billaay wala macha waaw mooy loolu mais nag lépp gis nañ ko mais nag dimanche ngeen di xam ne kii jàmbaar la barke alxuraanu karim man du ma daw làqu barke alxuraan